قدست البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق مطهرا تركب السفينة الجم نسرا وأهله الغرق ورت النار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مدى عالم بدا التبق حتى احتوى بيتك المهيمن من قند في العليا تحتها النطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاعت بنورك الأفق ونحن بذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاق أيروم مخلوق جناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبقنا سلاك بالعقل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم متى يبدو في التاج البهيم جبينه يلوح مثل المصباح الدجى المتوقد فمن كان أول سيكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لملحد أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوه له ويشهد ودم الإله اسم النبي رسمي إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله خذ العرش محمود وهذا محمد تخطي به الناقة الأدماء معتذرا بالبرد كالبدر جل الليل طولني وفي أعضافه أو أزنى بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستصفى الغمام بوجهه ثمار اليتامى عصمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم وهم عنده بنعمة وفواضل منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم دام دعته النصارى في نبيه واحكم بما شئت ما قال فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم لو يمتحنا بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم عي الورى فهو معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير فحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبت محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل على من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال ومن خاتميته براءة المختم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا والوالدين وأزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين
به سادة من عزه أقدامهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة واقتل لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها مؤملي ربيعي بمدحة شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها مؤملي يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربه العلي تهنئة ربيعي بمدحة للعبد والشفيع بكل خاط معضل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار الفرح شر ذاب الطرح وفخرنا والمرح شر النبي الأفضل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي شر الفلاح والسرور شر به سادته موشح بين شهور متوج مكلل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وهذا خاتم الملل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار الخاتم شهر نبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار ناصري للحق شهر الأمري بعرف شهر ظاهري بكل وصف أكمل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار الهادي لمنهج الرشاد وقائد وهادي إلى الطريق الأمثل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار سيدي لأحمر وأسود من هذا سبق سودتي يوم اعتذار رسلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي وقد كفاها كلها أعضاءها وكلها بقوله أنا لا عند اشتداد الوجل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي يا لها من خطى جوابه في الخطى من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي أهلا بشار المصطفى صفوة كل المصطفى وخير عبد فالصفى لملك أو مرسل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي وشر خير خلقي شر جميل الخلق شر عظيم الخلق في المحكم المنزل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي
بالمنطق البديع أقم يا محمد شهر الذي أثاره إله واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد شهر الذي ما ساقت ومن له الحسن فقط عليه جبريل هبا بكل نور معتلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد أهلا بليل 12 فيه ويومه اللغر وطيب ذلك سحر ونور فيه الجليل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد أهلا بكل ما ظهر من خارق يعي الفكر فيه كرافع البصر إلى مقام العلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد وما رآته من عجب آمرة حين نصر صبابة ثم اقترب بسدة المبتهلين تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد كما تغلى الظهر كما ترى القصر فيه وحل الكسر بسبب المجدل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد وغادت البحار وجفت الأنهار من أجلي والنار قد طفعا من خجلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد وجن في الكريم رميها بالرصد وعظمها النقادي من أجل خير الرسل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد ورنة الشيطان جرى عظيم شان من أودع القرآن بعظم ما به ابتلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد قد من الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل في المولود في محل الرحل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد وسابع الولادة وما أتاه السادة من وفق ما أراد إلهه في الأزل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم يا محمد بحمد الأولين له والآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أقم
بها محمد أهلا بيوم اثنين مولد ذا الاثنين مبعث سر الكون مقدمه المبجل تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم أكرم بأرض الحرم مولد خير المرسلين تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد أكرم بيوم صار 20 واستنار لمن حوى الفخار وغفرة من منزلي تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد أكرم بشهر نيسان مولد خير الإنسان قدوة أهل الإحسان وكامل المكملين تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد قد تمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المفصل تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد تهنئة الربيع بمرحة الشفيع بالمنطق البديع ألقي بها مؤملين تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد ألقي بها الجمال يوم والليل قربي وفضل حب ربي ومن رضاه أملي تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد والختم لي بالحسنى والجمال في الحسنى لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد لنا وليا وناصرا خفيا لا نقتشي غويا بجاه عبدك العلي تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل تهنئة ربيعي بمرحة شفيعي بالمنطق لا بديعي ألقي بها محمد بجاهه يا إلهي اغفر لناظمها اسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر ما فاتهم كدرا أجب دعاهم وعجب الذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار أجب دعاهم وعجب الذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم ما سبقنا سرق بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax
di nuyoo lislaam nuyoo waa aljana asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyu Cheikh Mouhamadul Kabir suñ mag suñ xalifa di xalifa Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu di sant yàlla ci toogaayam di sant yàlla ci teewaayam ndax teewaay bu yaakaaru la ndax Baay radiyallahu anhu bi la daan wax ne abnaul kubara lahum mashrabun xaasun doom yu mag ñi am leen naanuwaay boo xam ne naanuwaay spécial te Cerno bàyyi ko joxoon noonu boole ko ci mag ña seedeel ko ne waarisu Muhammad yi la xam naa ne ko àgg ci wiraasa xas ci ulumul muhammadiyati waaye tamit ci maratibul muhammadiyati foog naa ne ci mag ñi ngay bokk rawatina mag yi mag ñi joxoñ la ne la loole nga kon doomam taawam bu fekkee ne moo teew fii dañu sant yàlla ci toogaale gi nga xam ne ñu ngi koy toogaaleeg moom te bàyyi xool nañu ne déedéet ñu teew ci moom li fa rawatina ku ci mag teewee te Cheikh Mouhamadul Kabir Mouhamad mu mag ma te mag la moom it ci jikko mag la ci xam-xam mag la ci mbaax mag la ci wilaaya mag la ci maarifatu billahi ak bëgg yàlla tabaraka wa taala am si na ku toogaaleeg moom mën na la yóbbu ci martaba yu kawe mën na la yëkkatee fu suufe yóbbu la fu gën a kawe maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu rakam yi ma ànd ak yëpp nuyu Cheikh Alhaji Abdallahi doomu Cheikh Mouhamadul Habib doomu Cheikh Ahmed Dam doomu Cheikh Ibrahim doomu Maam Alhaji Abdallahi tudd tur yi ngir barkeelu ci ndax alaa kulli xaalin turi bàyyi mën naa faj soxlay àddina ak àllaaxira ci ko xam loolu waaye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko gërëm di ko ndokkeel ci kalimaam bu rafet bi nga xam ne def na ko ci ngoon yàlla itoo mu defoon ko ci guddi gi ndax mën naa am ahbaab yi fii leen gën a nekk soppe yi ñoo fi gën a daje ñi jeex aarifuna billaahi ñi nga xam ne bàyyi leen jeex fii leen gën a nekk waaye alhamdulilah ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla yokku sa xam-xam te yàlla yokku say may ci barke Baye Niass radiyallahu anhu sa maam maa ngi nuyu Cheikh Omar Deme bu baax a baax ni ñu tuddee dégg nga ku ko dégg da ngay foog ne Thierno Cheikh Omar Fouti yu la ko tuddee xaqan Cheikh Omar yëpp ci réew mi Cheikh Omar Fouti yu lañ leen tuddee waaye Baye Thierno ko tuddee Baye Cheikh Omar Touré mi nga xam ne kenn na la woon ci kàngam yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu xaritoon ak Thierno lool bëggoon ko lool teel a xam kan mooy Thierno ràññee ko ca jumaa ji leen xaritoo woon ndax moom moo nettali ne dafa gis ne ba fa Thierno ñëwee nekk ci jumaa ji buñ génnee ci jumaa ji foofu leen koy fekk waaye tamit mu mel ni duggee na ci jumaa ji Thierno nee na moom jamono ji dafa tàggatoo woon ba nga xam ne ñaar fukki waxtu dina ko toog di zikkar di tudd yàlla tabaraka wa taala foofu la xamante woon ak moom waxtaan ak moom moo tax boo ko bàyyi yeewee dafa ñëw ci bàyyi na ko sa taalibe tukulóor boobu nga yeewi kooku du ku ñu yeewi danga ko war a bàyyi mu nekk ci sa wet bu toogee sa wet dina baax ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey di ci jëriñ jaamu yàlla yi kooku la ko Thierno tuddee moom Cheikh Omar Deme bi rakam Cheikh Taha dégg nga di Allama maa ngi koy nuyu bu baax nuyu Seydi Ali Harazimi nuyu tamit Thierno Seydou Chora bi nga xam ne mu ngeen ànd ak waaye seen mag ñun ñëpp bi nga xam ne tey ñun mën leen wax ne mooy suñu njaatige fii di suñu rakk Seydi Arabi ibn Saahi Deme ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi fi teew njëkkee ci nuyoo bi nag ki nga xam ne tey mooy suñu baay moo waral jotaay bii nii moo ko sos ci itteem moo ko sos ci ñaanam moo ko sos dëgg ci xaalam ba yàlla àggale jotaay bi fii mu ko àggale muy suñu baay Cheikh Nourou Ba di àllaama waaye tamit di wëli yàlla bu sell di jaamukati yàlla di koo xam ne dundam bi lépp yàlla la ko jox wakil léppam yàlla tabaraka wa taala mag moo xam ne bët bu set boo toogee ak moom rek jàngee mu bees magam 95 ans wala 96 ans
gën laa sawar ci julli gën laa sawar ci wadifa gën laa sawar ci jokk mbokk gën laa sawar ci jàpp kóllëre nga xam ne ñun man leen wax na sax man nee na nekk ay sëtam waaye bu ñëwee Medina di ziyaare si Cerno mënoo fexe ba mu toog ci kaw dégg nga rek ci ron Cheikh Mouhamadou Kabir mii lay toog boole koog jooy yoo xam ne jooy yu métti la da ngay jaaxle sax ci moom waaye dafay fekk ne ka muy xool xam na ko ka muy tegginoo xam na ko kon mag muy jàngale la mbaax heure bu nekk gone bu toog ak moom mag mu toog ak moom mu jàngal la ay darsu yu bees yoo xam ne duwul sax nag ci làmmiñam la koy wax waaye ci comportement am mu jàngale yu kawe ba ci gàmmu gi jàngale na ci ndax daaw ñëpp xam ne na gàmmu gi dafa tombeek jamono boo xam ne jamono mbas la ba léegi ñu ngi ci yàlla fi yàlla jëlee comme ni ko sëriñ bi ñaanee yàlla nañ ko fàtte di ko fàttaliku wala ñu koy tudd ñi ci dem ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen te yàlla jeex ci àddina bi lépp ci waaw te mbas mi yàlla jëlee ko fi lépp luñ fi ñaan yàlla nangu ci yàlla nuur nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan ci turu Cheikh Mouhamadou Kabir moom mu baax ku jàngale ak taalibe tey mën naa wax ne la Cheikh Mansour Haydara waxoon ba mu jaale seen baay radiyallahu anhu dafa walaay na ko démb ci kanami sëriñ bi buum laa joxoon sëriñ bi mu nas ko ci sama baat bi buum boobu noonu tey bind naa ko def fa benn chaîne boo xam ne juróomi waxambaane sax attan nañ ko dégg nga da joxaat la ko tey laa gën a tënkuwaat ci dégg nga ci kër gi loolu moom moo doon maanaam wax ji waaye moom it gannaaw Cheikh Hassan Deme mën naa wax ne chaîne la defaat ci baatam bi dégg nga jébbalaat ko dégg nga ci am waaw lépp lu muy def lu mu mën a doon lu mu soxla def ci xadara bi ci kër Thierno la koy jaaree ci njabootu Thierno ku mu ci gis ak ku mu mën a doon ku ca gën a tuuti ak ka ci gën a mag mooy am ci moom Cheikh Hassan Deme lay gis ci yow jàngal loolu jëfe ko waaye tamit wan ko njabootam gi ne leen ci lii laa ne téyel leen ma sama kóllëre gi ñoom ñu ngi ciy def ñu ngi ciy bay seen waar yàlla yàlla dimbale leen kon moom yàlla na ko yàlla yokk ci waar ak ci bopp sànq sëñ Abdou Aziz Dramé wax na ndax baayam foog naa ne moo ko jox wurdu moo ko jox muqaddam sëriñ bi yàgg naa koo nettali fii ba ni ko yàlla dimbalee mu war a naan ci fayda tijaan yee yàlla boole ko Cheikh Hassan Deme mu nekk foofu Kaolack tarbiyee ko pare mu ne naar la tuddoon Thierno naar lañ ko daan wax naar nag da nga da yaakaar naa safara lay firi safara am na njëriñ waaye am na lor bëri na tamit da nga day yëngatu duñ ko taaloon fi nga dégg jël-jëri bi waaw lu ko jege mu lakk la waaye bu fi nekkatoo tamit àddina tukki ndax li ko doon saw saw yi duñ mën a lekk ci yee bu jën dégg nga ak ñebbe kon safara am na njëriñ am na lor waaye ba mu tarbiyaa ba pare Thierno def ko wax na ko yow dootoo naar léegi nuuru nga leer nga ku jokk ci yow nga yóbbu ko ci allahu nuuru samawati wal ard leer nag dina la jëriñ dina la leeral te du ànd ak jur gi lamp yi ni ñu leen koy gis mu ngi leeral fii yëpp te am te benn jur lewet lool dal lool te jëriñ ñu lool bu fayoon léegi kenn du xàmmee kii moom mooy kan kii mooy kaa mën naa am ñu sant saw sax jaare la wala jaar ca gannaaw am luñ def sa ci portable yeeg nangam ak nangam ak nangam te ci leer gi la moo tax mu ne ko yow leer nga leer boobu nag boo xoolee tur wi daf koo uysi ci moom ci lewetam ak ci mbaaxam ak mën a jëflanteel te taalibe bu mat jullit bu mat mun nga war a mel da nga war a nekk koo xam ne ku nekk nga mën a jëflante ku nekk nga wàccee ko sa wàccuwaay ca loolu laa tey ñu bëri tey bëgg loolu na leen Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ngir jikkoom boo xam ne jikko bu tedd la te amaan na sax ñu ngi ci yeneen kër ku ñëw gën a la wàccee sa wàccuwaay booy waa kër sëñ Touba mu wàccee la wàccuwaay ba gën a rafet booy waa kër sëñ Hadj Malick di nga dëkk daalik sànq sax wax na ci ngoon ne moom lim mokkal ci ay mahfuzaat mooy fa mu jàngee ak tariqa maanaam ci kër sëñ Hadj Malick loolu la gën a mokkal waaye comme naa ne leer ak faydu sax mokkul dégg nga ne ab yaat yaag nangam ak nangam ndax leer ak faydu duwut jàng duwut mokkal duwut ay xaraf duwut ay baat dégg nga leer la boo xam ne yàlla dafay wàcc ci xol ak jaam
dégg nga tabaraka wa taala ngay dund yàlla tabaraka wa taala waaw ngay dund yàlla tabaraka wa taala moo tax ku ma dégg mu naan sayru nii leen koy doxee rek da ngaa xamul yàlla tabaraka wa taala sayru moom bàyyi nit ki rek mu ngi dem waaw bàyyi nit ki muy dem yow na nga ko expliqué noonu ko yëgee keneen na nga ko expliqué noonu ko yëgee amul leneen amul leneen ibaratuna shatta wa maanaaka waaxidun wa kullu ila zaaka al-kamaal yushir waaw boo buggee nag dugg ci détail rek delluwaat nga ci da nga ne saxal mbir yi jëmmal leen ësu bu baax da ngay nekk koo xam ne sa xol bi dafa yàqu te xol bu yàqoo rek wala keneen la ci pays bi yàlla bi tabaaraka taala làmmiñ rek moo fa nekk di mébét di wax di xaste di suufeel di yëkkati di nangam waaye ku baax nekk bu ko defee nag leer boobu nga xam ne moom la doon dund ko mel na woo ko nekk ambassadeur yi Mawlana Cheikh Ibrahima xaqan ci gox bii nii ci barab bii nii ak ci kër boo ñëwee ci kër ga lawaay ja waxoon dafa ñëw Medina lekk gi neex lool mu nekk fa ay fan ngan gi neex ganaar yaag dégg nga dem miche wi yaag xam nga Medina dafa neex ànd ak nag dañ ko neew la tàmbale woon waaye léegi mën naa am boo demee ca mbalikal lañ koy tuur sax ay couscous laa ki ay salaat ak yu demee noonu waaye tàmbalewutoon noonu la mbiri di tëddee mu nekk ci Medina ci neexaay bi lekk bu neex geeg nanga war nanga waaye nag fu fajar jotee asalaatu xeer bi la noonu ñu ne ko këpp ba alaaji ne dem ci jumaa ji mu waaxu dem mu ne bu toogee gam te subaar ñu noddu teg seen disque boobu noonu foo mën a toog moom ak loo fàtte yàlla dégg nga disque bi ngay dégg dina dem ba kuurloo sax nga ne rus naa daal toog di dégg ne tusubaar jot na ma bañ a ñàkk a julli mu ne mu dem jàppi dégg nga dem ci jumaa ji ba muy dem nag mu ne waaye ma dinaa ko neex comme aljana waaye loo fi lekk julli ko fi loo fi lekk rek di nga ko fi julli waaw waaye kër Thierno Nourou tamit loo fa lekk di nga ko fa julli waaw du may kenn dara ci fajar gi ci tusubaar ga dégg nga ci takkusaan ga ci timis ga ak gee ga te boo jullee timis moom ak loo ñeme làqal bi musiba ñu moo koo daw boo nga musiba ba pare dégg nga bëccëg bi tamit mu ngi jàngale ba waxtu wi nii dégg nga mu ngi jàngale xam-xam kon kay kooku boo ko xoolee suuratan ci melokaan buñ la jàngalee sëriñam bi nga xam ne moom moo ko yar moo ko defar moom la yaakaar muy Mawlana Cheikh Ibrahima da ngay gis ne rek doxinam Mawlana Cheikh Ibrahima te loolu mooy li nga xam ne moo am solo ñu jàngat ko bu baax a baax boo gisee may incité ci bi waxtaanee siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax na lool waxtaanee dégg nga Baay radiyallahu anhu ci jël xasaayid yi di ko firi di wax ci martabaam di wax ci maqaamaam di wax ci wilaayaam gu mag yi nga xam ne moo tudd mboolem wali yi baax na neex na dégg nga ci xol waaye ñun tamit naka la ñuy jëlee loola indi ko ci ardul waaqia jëriñoo ko nekk nit ñu baax nit ku sell nit ku nite nit ku am njëriñ dégg nga ci fu mu mën a nekk doomu aadama yi ngay def ci ñoom lu baax di wax ci ñoom lu baax waaye tamit di leen jëriñ ci sa alal di leen jëriñ ci sa xam-xam di leen jëriñ ci sa jikko di leen dimbali ci lu baax li nga xam ne ci leen nekk loolu tamit wax dëgg yàlla dafa laaj ñu ciy waxtaan di indi ay modèle di xam ne mbir mi foo nga jaar ci yoon wi foo nga melloo melokaan wi bokku dégg ci gaa yi waaye soo melloo melokaan ba su boobaa wax rek moo fi nekk ak yére rek moom moo fi nekk cëriñ ak yére yomb na da ngay dem rek nga jël pour sa fukki mbesin yóbbu ko ci tailleur mu ñëwal la ko ñëw bu rafet nga dem uti ji daal dëkk bi ma leen koy wax dégg nga rek kaalawu bu la neexee yaa ngi dégg yore dokk boo xam ne peut-être 2 mètres la ca kaw nga or na ko ba mu rafet bàcc sa sikkin mu gudd ba dee yaa ngi dégg takk say fukki jaaro wala benn jaaro ñaari jaaro yoo xam ne ñaari jaaro yu mag la amee kurus boo xam ne 3 mètres la loolu yëpp yomb na waaye ana mbaax bi ana sell gi moo tax Abu Yazid al-Bustami dinaa koy nettali xale yi ba gisal dana wax ne bu ngeen gisee nit koo xam ne mu ngi dox ci kaw géej gi di naaw ci kaw jaww ji di def ay karamaat loolu bu leen xool leen ko moom nu mel ci ndigal ya ak ci tere yi fa la wax ja nekk ndigal yi ak tere yi fa la wax ja nekk bàyyil baanaa ak a jafe bàyyil nga ne banaa defal nga ne def naa foofu rek la affaire bi nekk
foofu rek la ñuy rawante te loolu moom mooy différence bi waaye tey toujours dinaay wax xale yi na leen nit ki tey ku gën a xam yàlla kenn gën a xam yàlla iblis kenn gën koo xam yàlla waaye benn njuumte la dem ci kanam yi borom moom mooy rëylu bu mu rëylu woon ci kanamam rek pays bi dàq ko kenn gënu koo jaamu yàlla ndax chiffre bu nekk ci kaw suuf jàng leen ne suñu toll na ko yàlla tabaraka wa taala kon su fekkoon ne jaamu yàlla rek moo koy àggale mooy àggale nit ci yenn yi di ko noonu moom dina ci àgg waaye li ma bëgg a wax moom mooy ne ku mel ni Thierno Nourou jël siiraam sax di ko sar ni mu jàngee ak fi mu jaar ak ni mu muñee ba àgg fi